bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu mbokku internet yi di nuyu ñi ne ci réew mi ak bitim réew macha allah ñuy ziar ñëpp ñi am mbégte ak kontante ci àndaat ak yéen ci tegtalu bés bi tey ñu indi ñaan gu am solo lool waaye ñuy yëgal mboolem ku ne ci groupe bi ñu lay ñaan nga abonné waaye ba noppi ngay partager li nga xam ne mooy vidéo yi ginnaaw ba nga abonné nga bës li nga xam ne mooy cloche bi tax nga mun di jot vidéo yi ñuy dugal yëpp macha allah. ñaan gi ñu indi tey nag moo di ñaan goo xam ne lu gaaw ci faj aajo la waaye ku saxook moom nag la ñu waxuñ nga def ko benn yoon rek toog naan sama aajo fajuwul dangay saxook ñaan gi ci kàttanu yàlla doo saxook moom weer te aajo wi nga ciy faj bi nga ciy yéene du faju ci kàttan borom subhanahu wa taala. ñaan gi moo nekk noonu mooy ginnaaw ba nga jàppee ba sell jublu penku bu la neexee nga jiital ñaari ràkka nga daal di def istighfar salaatu fatiha nga daal di jàng allahumma salli ala nuuri saati'i azzaati al ahadi ya mumiddi xusbi yaddi wa alayka muxtamidi bi alfil alifi kaaf haya ayn saat he mim siin ayin qaaf nga def ko téeméer yoon ci benn bés bi incha allah yàlla dina saafara mbir yëpp. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.